salaatu wasalaam zikru nabi al mustafa bil madhi aw bi salaati qismati wala bi xëy bëgg ñu bëgg ñu salaatu wasalaam moo ko may ni am lépp moom Sëñ Tuubaa sifaa u jismi wa sifaa u xalbi muhammadun salla alayhi rabbi mooy saafara sama xol mooy saafara sama yaram ni bëgg ma ko bëgg bëgg ma ko bëgg damaa fàttaloo wurus ak xaalis ak lépp loo xam ne mbirum àdduna la bi man yuhibbuhu nasiitu laylan wa dahaban wa fiddatan wa xayala boo doon ak géej dama taa laq man xaadimul xadim ci bëgg bi sallallahu alayhi wa sallam gariq fi bahri mahabbati nabi fala azal fi sana jumati nabi wasilati wujudnati wa jannati faatati naafati wa sunnati mooy sama farata mooy sama naafila mooy sama sunna kon nag kër yi sax jox na ko ak daa yi jumlatu maali wa midaadi wal qalam hadiyatul mustafa ba bi niaw bëgg mu ko bëgg da koo faral bëgg ay njaboot ak leneen kon kii cër bi ma war na ko mën a am mahabbati al muxtaaru sayyiduna hubbul magaani wal harigi wal walada kon nag bu mel ni dañuy bëgg a dugg ci lim délégation yi waaye bu ñu fi mënoon nekk ba 22 heures sax buñ doyal te di ngeen doyal waaye xam naa dañuy tënk kàddu yi foofu rek di wax ne rek ñu gën a góorgóorlu lu baax ci yu baax yi ci lu xeeb lu baax balaa nga xam ne lu baax moo am solo nga tey nga jógee fa nga jógee fi soo dee ba tëdd fa ngay tëdd lu baax rek la nga jëfandikoo moo la fekk de léegi du la fekk de kon ndaw ñi nañ góorgóorlu ci yu baax yi te caaxaan ñu bàyyi ko nag te am fulla ci suñ taalibe bi gii fii tool yu bëri lu ak maanaam li baax yëpp ak taalibe bi la foo jëm salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu